nuyoo bi ma ci jiital imam ci teg chef de quartier bi ci teg waa Ngaajo li fi teew yëpp ak waa famille Fall ñi nga xamante ne ñoo ñu dalal tey. Adama nga jot ci nuyoo bi sant Fall jot ci ndax xaw nañoo bëri macha allah donc ñu ngi rafetlu liñ fi tax a teew tey muy élection législative yi nga xamante ne ci la ñu nekk en campagne électorale. def naa ne bis maa bañ a gudd waaye nag am na loo xamante ne nii wax ko defe naa ne du ko guddal ndax dañu wax lu baax léegi ci Mbaye Dione ñun mën nañ ko ko seedeel ndax yàgg nañu ak moom di politique andoog moom ci yaatu dënnam ci baaxam ci loo xamante ne alalam du ko boole kenn donc suñu ñëwee fii mu yaroo wax ko ñu wax ko fi kon ñun duñu mën lu dul dëggal loolu ndax lu ñëpp wax dañ ne bukki luy dëgg mu ne li ñëpp wax générosité am kenn naatamlewu ko ndaxte nekkoon ci kër di fa jàng bari na ci kër yu nekk waaye ku ci mel ni Mbaye Dione defe naa boo koy jeex doo ko gaaw a gis ndax mën a delluwaat fa nga nekkoon di fa def lu baax ba man tey boo fa duggaatee mu mel ni yaa ngi ñoom a bokk ndey ak baay loolu ngor la reconnaissance la baax la bañ a fàtte démb kon Mbaye jërëjëf nii ko waa Paaleen waxee ndax ñii loo leen defal rek xombal gépp nga ko defal ndax Modou Fall Alsey mi nga xamante ne mooy seen papa doonoon suñu nijaay ñun ñëpp boot ñëpp mosuñoo xalaat dara loo xamante ne nii man bi may gën a nekk tout tànk bi may tabax wóor na Adama Fall mi lépp lu ma am ci xaalis nijaay Modou Fall la ko denc moo may jox ciment moo may jox fer moo may gidde kon kooku def na ci ñëpp macha allah yal na yàlla seddal ay yaxam ak maam Souley Fall ak ñi fi jógee ñëpp barke Seydina Muhammad bu ñu génnee ci loolu dafa am lu Souleymane wax léegi ci Mbaye Dione dafa nekk ci liste nationale nekk 5e position su ko neexoon mu dem toog mais dafa ne déedéet jomb naa toog ñu ñuy gañe ci département bi damay ñëw ànd ak yéen fu ngeen teg seen tànk ma teg fa sama tànk lépp lu ngeen def ma ànd ko ak yéen ànd biir ak àndu biti tey dafa ñëw ne ma damay ñëw xombal dooleel si la waxtaan ak samay bokk loolu moo indi tey ji jataay bi te noonu la koy defale Moustapha Sarr may attirer attention aussi ndax bu ñu nee Mbaye Dione ne Ngoundiane ne xombal kon mën nañoo jàpp ne xombal am na député ci moom mii toog parce que Mbaye yamul Ngoundiane suñu nee Mbeurou xëy na ne xombal dañuy jàpp ne ñaari député xombal a ngi nii toog ñu ne Moustapha Sarr ca Pout ni waat xombal ndax papaay Moustapha Sarr ak sëñ Babacar Sarr bi nekkoon Alaaji Mbaye Sarr bi nekkoon maire xombal ñoo bokk ndey ak baay ajjuma ji passé lii Mbaye Dione def fii moom la Moustapha Sarr def caareen ak ngéyeen kon ñetti député yépp kenn génn ci xombal ndax kenn ku ci nekk rek am nga fi loo xamante ne nii soo ko jëlee lay def ci xombal du bëri loolu tamit dafa baax ma leeral ko ñu ñëw nag ci investiture yi ndax xëy na ku nekk am nga foofar waaye nag xombal moo soxla defe naa ne am na xombal waa yoo xam ne dañoo teg liste yi fi nekk yépp xool ki ci gën position ñu ne man la ñu ne waa xombal jóg ne dañ may jàppale muy ñi nga xam ne excès gu ma ci ñoom ak ñi nga xamante ne nii excès naa ci ñoom ñëpp lay gërëm ndax am na ñu ko jël def ko seen yëfi bopp te man sax yëguma ko kon loolu dama ci sant yàlla di ci sant Seydina Muhammad ndaxte buñ la dugalee liste département faral di wax mooy demal nga waxtaan ak say bokk départemental dan lay nat ndax yow say bokk noo mel ak ñoom ku ma ciy waxal loolu laa lay wax tey du parti politique moo soxla xombal moo soxla dëgg la am na Pastef mi ngi fi ay nag investir ñu kenn defuñu kenn suppléant fii ci xombal kon jàpp naa ne fii ci département bi vote bu ngeen voté mu jëm foofu ma nga jëm Touba Toul kër Ibra Gueye ca kanu fa investir jàpp naa ne fal ku dëkk kër Ibra Gueye fal ku dëkk xombal daf koy gën donc xombal oo xombaluwaa ñun ñëpp fi lañu dëkk macha allah kon nañu teg loxo mu dem ndax ñun amoon nañ habitude boo xamante ne dañu ne képp ku gën liste man buñ ma investirul woon te investir ku bokk Pastef damay ñëw jàppale ko ndax xombaluwaa laa
kon loolu mooy mbir mi nekkul ci lenn li ñuy wax lépp ay waxi kasaw la rek député bi nga xam ne boo ko fëggee moo bind la boo demee Ngoundiane gis Mbaye Dione soo ñëwee fii gis ma waa ca Moustapha Sarr tëjul benn buntam xombal ndax fi la dëkk ndax mbokkam yëpp fi la ñu dëkk kon li ñu ci am ñun waa xombal amul benn liste bu nu ko am kon nag nañu teg sunu loxo ci mbir mi macha allah ñu dem Mbaye dafa am wax lu am solo keroog ci meetingam bi ne dafa am ñoo xamante ne nii daw nañu dem mais ñi daw dem ñooñu bu dee yóbbu nañu ñenn yóbbu bariwul je parle sous son contrôle suñu paree man ak moom dinañu wër département bi ba mu jeex te xam nañ lañ fa am xam nañ ña fa nekk te xam nañ la ñuy wax ak ñoom macha allah kon ñun moom mii liggéey na ko ci département bi man mi aussi au niveau des femmes du département am naa fa cër boo xamante ne ni ñoom ñoo may woo ne ma ñi ngi commencé seen liggéey segam nag waa département bi ñi ngi koy def gañaay lu mën di am bu xombal bu ñu gañewul xombal defe naa gañaay lu ñun mën nañoo doon député nag xombal teg ci loxoom mais gaña xombal dafay loo xamante ne nii daf ñuy yëkkati ndax dëkk boo dëkkee ci dëkk gañe woo dëkk ba doon député defe naa ne loolu waa dëkk ba sax ñoo ko war a njëkk a bañ ne parce que di nga ko wuyoo gaa parce que fa nga dëkk deret mooy wuyu waaye nag du rafet kon ñuy tàllal loxo ñëpp ñu jàpp ci te xam ne waa xombal la xombal oo xombal waa sama xale yu góor yi ko dafa am slogan bu ñu génnee ne lu gën a jege gën a yey lu gën a jege gën a yey tey jii bu Pastef investiroon Khadim Fall ma lay taxaw di sama borom kër lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw jàppale ko kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo macha allah ñëpp jàpp ci ñu xam ne mbiru xombal la du mbiru leneen donc Khadim maa ngi lay nuyu di nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu aussi ñi ma àndal macha allah guddeeg bëccëg man ak yéen ci terrain bi toqiwu leen tàyyiwu leen sonn leen kon lépp ngir liste bi am ndam donc jërëjëf jëf xam naa ne du seen pay rek bàyyi jërëjëf jëf tonton Magambo damay dellu siwaat ci yow ndax bu waxee socialiste yëpp wax nañu ñun parti socialiste la ñu bokk parce que dafay baaxal leeral ne parti socialiste moo ma investir ci Amadou Ba parce que dafa ànd ak ñoom kon sama parti socialiste laa fi nekkal moo ma investir ci liste bi donc maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm pour bañ a guddal ndax li duuf ci nag wi xajul ci cin li macha allah jërëjëf. Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.